leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabadombcom tey alxames fukk ak juróom-ñaari fan yi maamu koor atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook alxames ñaar fukki fan yi janvier atum ñaar junne ak ñaar fukk ak ñaar tollook juróom-ñeenti fan yi noor xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fees ci xibaar yi teewal njuuj njaaj gi ci jàll waaxi lamiso yi ñu doon tudd ñenn ci waa Benno Bokk Yaakaar yi kërub takk der yi teg nañu loxo ci Kër Massar genn kippaango gu doon jëfandikoo tollook njëwrinu bi ci réew gi ngir defari visa ginnaaw bi Ousmane Sonko dalee seen kaw ba ñoom ñëpp génn songandoo ko Amadou Ba bokk ci kàngami Pastef yi xam le ne lii day wane ne rek ne Ousmane Sonko saa su waxee rek nguuruk lëmbaay ànd rët mbooleem ñi bokk ci mbootaayu liggéeykat yu raglu bu Eriste Luque bu Jurbel amal nañu démb ak toogaanu ñaxtu ngir laaj seen payoori ñaax yi ñu leen diggoon ci waxtu yu doon lekk ñu doon liggéey waaye itam rawatina ñu fay leen seen ndàmpaay yi aju ci seen dayoo bokk yi li mooy tax ñu xibaar yi bés ko te xarñee danañu dal ci ñaareelu xaaju xibaar yi jeexale ko seen wopp wi na xel yi bu ngeen ne kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi Mouhamadou Lamine Ba moo fare ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dina leen jàmm bu baax ci xibaar yi di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéen kaay bi njëkk ci yaataloon xibaar ci làkku wolof di leen fàttali ne mën ngeen teewlu ci rajo Daaru Mot FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ci rajo Jàmmo FM téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ni ki ñëwen ko ñëwoon ci bopp bi xibaar yi des koy door rek ay njuuj njaaj ci visa takk der yi teg nañu loxo kuréel gu daan jëfandikoo tolluk njëwriñu biri bi ci réew gi ñu teewlu ci sëñ Baara num gën a yaatoo. ci coowal njuuj njaaj ci jàll waax yi ñu tudd ñenn ci waa Benno Bokk Yaakaar këru takk der yi jàpp nañu ak kuréel guy njuuj njaaj itam visa ca Kër Massar njuuj njaajkat yi torluk njëwriñ ngi yor wàll biti réew ak koom yi lañu daan jëfandikoo ngir ay saa Sénégal di tukki jëm Espagne Portugal ak France bu nu sukkandikoo ci l'Observateur sëdd sant Seck ab Amadou Gundung bu xeltu bu leng ak Ibra Fall di yëngu ci mbiri kër lañu ci jàpp ki ñu njort ne mooy njiit li moom daw na dem Europe takk der yi jël nañu ci ñoom ay wayndare yu bari yooyu yenn yi ay kayitu noppalu yu baaxul la ay kayiti payoor yu baaxul juróom benn fukk ak juróom ñaari kayiti këri banque fukk ak juróom ñaari kayiti aare yu baaxul fukk ak benn la wax yu waroon a tukki ñoo ngi sàkku ci njuuj njaajkat yi benn tamnareet ak téeméeri junni ak fanweer ci sunu xaalis la wax yi li ñu daan mbubboo ngir tukki mooy saytukat yi trésor ay fajkat ay maxereñ ci wàllu mbay wala ci wàllu xarala. canta ngërëm ñan na la Serigne Bara Gueye ginnaaw cong yi njiital Pastef li defoon Alioune Sall Lat Diop ak Cheikh Issa Sall ñoom ñëpp a jugandoo tontu ko ñëpp a ngi dal ci kaw Ousmane Sonko mi dégg lu ne waaye bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba tey kenn ci mbootaay gi boole kàngami Pastef yi lii lépp ay waxi ku ragal la ñu teewlu ci soxna Fatou Gueye nu mu gën a yaatoo. jàpp na ne waa APR ay ragal lañu jëwriñ ak ñoom seen ba ci njiitu réew mi Macky Sall saa su Ousmane Sonko génnee dañuy nemmiku ne nguur géppay rët ci kanamu kenn nit Aliou Sall nga yuuxu niw bay wu ñuy rendi Cheikh Issa Sall moom tàbbi na ca kan ma nim xar muy mem rek ca feesu ba Lat Diop a ngi sab ngir ji ma dalal xelam ku ne di ji ma fippu gëm naa ne Sonko ginnaaw tuuma yeeg tooñ yi mi ngi ci yoonu ndam jëm atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñeent te du dellu ginnaaw mukk ci saytu seen doxaliin niki saytukat ci impôt domaine xam na fépp fu ñu masa luubale xaalis te ndool ak ndungu si na ngi leen di yootu APR a njëkka noonu Sonko waaye déet sa fan ba mooy li war di kàddu yi Amadou Ba Fatou Gueye Fall ngi saabal. waaw kumba soxna Fatou Gueye di suñu gan ci jotaay bi ñu koy dalal bu baax a baax ba tey ci xibaar yi mbir yi jëkk ci lu ñu tuy ñu amal ci jumtukaay xare yi ñu tegoon loxo ca wax bu Ndakaaru mel na ni ay biir feeñ na ci ñu teewlu ci sëñ Mor Mbaye nu mu gën a yaatoo. xamaat nañu leneen ci lu soxal jumtukaayu xare yi toll ci ñetti tam ñaret te caali yu wax bu Ndakaaru tegoon ko loxo bu nu sukkandikoo source a mbir yu njëkk yi lu ñu tigi feeñal mooy ni manduwaar bii di Olika yëbul woon lu dul ñetti safaan yooyu seeni kayit dañu ko njuuj njaaj mu nekkoon ci seen biir jumtukaayi xare yuy mat nag genn wàllu ñay ci guddaay ak benn godaar yooyu ab xare dong moo koy jëfandikoo
manduwaar baa ngi bawoo ca waaxu Spezia ca Italie ki ko sëf nag di ab saa geres manduwaar pavillon bu saa Guyane bi moo ngi déqee ca goxub Italie bi ci weeru décembre wii weesu ngir wutali Palmas moo ngi agsi Sénégal fukk ak juróom-ñeenti fani décembre waroon na jëm nag Guyane ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fani décembre foofee nga xam ni lañu ko doon xaar ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fani janvier Fast Marine Corps moom nag manduwaar gi muy ndefar gu yéeme gu sampir renam ca Grèce seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb kom jaajëfati Serigne Mor Mbaye ba tey lu soxal kàddu yi ki nga xam ne mooy njiital ëttub àtte bu mag bi digal na Macky Sall ngir mu am doxalin wu mucc ayib ci wàllu suuf ñu teewlu ci Serigne Mouhamed Lamine Ba nu mu gën a yaatoo. tekat bi wax na nag fi ñu toll jot nañu jël dogal yu gaaw ngir dooleel saytu gi jëm ci séddale gi ñu def ci suufu réew mi boole ci sàmmonteeg waree fi ndiisoo gox-goxaan yeeg dëppoog li saati ndey réew mi wax ci sañ-sañu doxal yu gox-goxaan yi. ci kàddoom moom àttekat bi mu ngi xam ne coppite gi ñu dugal ci wàllu googu ci doxalu ñaari junni ak ñaar fukk yu junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett bu fukk ak juróom-benn fani septembre atum ñaari junni ak ñaar fukk jëm ci fa ñuy jaar ngir nangu séddaleeg suuf bu ñu toogal càmm gi nekk na jéego bu njëkk bu warat mottali ak yeneeni dogal ngir dëgëral ko. cant ak ngërëm ñeel na la sëñ Mouhamadou Lamine Ba mboolem ñi bokk ci mbootaayu liggéeykat yu raglu bu érit ci Luque bu Jurbel amal nañu démb toogaayu ko ñaxtu ngir laaj seen payoori ñaax yi ñu leen diggoon ci waxtu yu dooleeku yi ñu doon liggéey waaye itam rawatina ñu fay leen ndàmpaay yi aju ci seenu dayoo ñi teewlu ci Makhtar Ndiaye mi yor seen kàddu. Makhtar Ndiaye la moo représenté coordonnateur intersyndical bu hôpital bi nga xam ne si dafa ànd ak SUTSAS ak SINTRAS ak la CNTS ak SDT 3S mbir mi nag depuis ay altine ak ki àllarba ñi ngi toog fii di observer ay sitting yooyu nag li ko waral mooy ay jafe-jafe yu jox suñu diggante ak direction bi mu dikk ci jafe-jafe yooyu ñetti poñ bi ci jiitu wax nañ ko mooy problème mu heure supplémentaire yi danoo gis ni heure supplémentaire yi ni fay contractuel yi néew na lool ñu ne woon nag directeur danoo bëggoon ren 2022 bi mu yokk ko substantiellement ñaareelu poñ bi mooy li ñuy wax indemnité de grade danoo bëggoon maanaam ñu yaatal ko ba liggéeykat yëpp nekk ci hôpital bi am ko parce que dafa am ñun ko jox am ñun ko xañ ay ati at léegi nag ñooñ ñu ko xañ nag tey ñoo taxaw pour ñu rétablir leen ci seen i droit donc loolu tamit nekk problème muy généralisation indemnité de grade bi ci des nag mooy dafa xëy génne note de service créer ay services yu bees mais aussi nommer ay médecins ay chef de service toftal ci ay adjoint chef de service mais ku jël service def fa chef de service def fa adjoint chef de service mais aussi mais war nga indi major de service bi pour service bi mën a mat donc loolu tamit nekk jafe-jafe donc loolu mooy ñetti poñ yi nga xam si boobu ba léegi si moo dox suñu diggante ak direction bi loolu nag ba mu amee ba tey en tout cas am na bonne volonté yi nga xam si ñi ngi ciy jóg di ci dox di ci wax gis nañ gouverneur de région gis nañ président conseil d'administration bi mais aussi am na association boo xam bi moo regroupé retraité ci hôpital bi ñooñu ñëpp boobu ba léegi si ñi ngi dox suñu diggante ak direction bi ngir indi ci saafara ngir dox ci tànku jàmm ak docteur Malick Gueye aussi gynécologue ci hôpital bi mais ni nu gisee mbir mi moo di ne boobu ba léegi si wax fa dëgg yàlla directeur ak direction dafa mel ni fi ñu toog lan toog en tout cas bëgguñu indi saafara ci mbir mii nga xam si moo dox diggante liggéeykat yi intersyndical bi ak direction hôpital loolu nag su fekkee ni situation bi dafa nar a continuer nii yaakaar nañ ni sitting yi dinañ ko weesu ndax en même temps waajal nañ suñu bopp déposer suñu plateforme bu ànd ak préavis de grève préavis boobu nag yaakaar nañ ni fii ak le 28 janvier préavis boobu dina egg 1 mois su boobaa nag léegi doonatut ay série de sitting mais ay série de grève lay doon carrément yu ñuy décréter nga xam ni suñu xëyitee
dañuy banque suñu loxo génn hôpital bi en tout cas pour wane ni en tout cas direction bii ñu dénk hôpital bi taxawuñu pour saafara li nga xam ne si mooy jafe-jafe liggéeykat yi parce que loolu tamit moo tax ñu andi leen fi mooy bu jafe-jafe amee ñu fexe ba loolee ñu seet nun koy saafara mais loolu amut direction mi ngi toog fi mu toog ñu nit ñi ngi toog fi mu toog proposition yi nga xam ne si moom la génne ñun proposition yooyu ànduñu ci tey ànduñu ci ëllëg te duñ ci mas a ànd parce que it nit ki du toog ci intérêt ak njariñam bëgg a xañ ci des ay intérêt ak ay njariñam yaakaar naa ni loolu du équité moo tax nag yaakaar naa ni mbir mi su fekkee ni en tout cas ci sitting yi saafarawut étape bi ci topp moom wax na leen ko mooy le 28 expiration délai préavis bi ñu mën a dem carrément en grève donc loolu moo tax tey wax dëgg yàlla camarades yi mobiliser waat taxaw temm ñoom ñëpp pour wane ni ñun ñëpp benn la tey bëgg-bëgg benn la pour que bu saafara amut li ci war yëpp dinañ ko def et fi ñu toll it dañuy interpeller le ministère de la santé parce que après tout moom moo ñu jaboote su fekkee ni directeur ak ñi nga xam si ñooy liggéeykat yi déggoowuñu ba mbir mi nar a egg fu mu war a egg nag dañuy interpeller le ministère de la santé pour que nag mu ñëw en tout cas xool mbir mi saytu ko ba xam lan lañ ci war a doxale ngir jàmm dellu si ci hôpital bi ndax malade yi sonn nañ suñu ñëwee altine duñu faju suñu ñëwee àllarba duñu faju te loolee jekkut jaaduwut te loolee lépp dañuy tenir responsable la direction de l'hôpital parce que ñoom ñoo indi jafe-jafe yi ba mu yegg si fii mu yegg si tey donc loolu daal mooy li nga xam si moo waral ndaje mi moo waral taxawaay bi donc di sant encore assemblée bi ak mbooloo mi yëpp ci mobilisation bi pour wane ni camarades yëpp adhéré nañ ci xeex bi pour que ñu am satisfaction à 100% ci. mi ngook mu doonoon Makhtar Ndiaye mi doon wax ci àddu ci mbootaayu kuréel yi liggéeykat yi nekk ca raglu ba Erit Luke bu Diourbel bokk yi kon loolu moo jeexal xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne kiis ñu dikk yéen ci xaajum ñaareel bi ginnaaw bàkk wi la doon. xibaari biti réew yi ak Saba Tomb-Kom. bàkk waa ngook xibaar yi biti réew yi la yëgle ñu ci ànd ak Serigne Amsatou Fall. Sëñ Amsatou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ginnaaw ba nga nuyoo saafonteeg bokk yi ana tey loo njël gaañ ci xibaar yi biti réew. jaajëf Serigne Asbil noo ngi lay fay nuyoo bu baax di nuyu it bokk yi topp xibaar yi ci Saba Tomb-Kom xibaar yi biti réew yi ñaari ponk lay soxal nu doore ko fële ca Afghanistan taliban yee ngi sàkku ci jullit ñi ñu wane aw yoon te nangul leen seen nguur gi loolu la jëwri ju njëkk ja wax ci àllarba ji fukk ak juróom-ñeenti fani janvier mu ni maa ngi woo réewi jullit yëpp ñu wane aw yoon te nangul nu sunu nguur gi te itam am naa yaakaar ni bu loolu amee sunu ko yokkute dina gaaw loolu la Mouhamad Hassan wax ci am ndaje mu ñu amaloon ak saabalkat yi te mu jëm ci wàllum daanuka koom-koom gi ak doguk ndimbalu yeneen réew yi te ñu seetlu ko ba taliban yi toogee ca nguur ga weeru août ci atum 2021 ak léegi nu wax ci lu soxal mbirum Jérusalem gannaaw ay jéem yu takku polisu Israël yàq nañu ci subak àllarba fukk ak juróom-ñeenti fani janvier genn kër goo xam ni dëkkuwaayu saa Palestine yi la te mu nekk ca goxub Cheikh Jaara ca penkub Jérusalem ay takk der yi waa Israël dem nañu ci këruk Siliya di ak njaboot goo xam ni dañu leen di xupp ci génne leen ca atum 2024 ba léegi ak ñuy waxtaane ci ndimbal leen ci dëkku saa Palestine yi ak ca biti réew loolu la ñu jëlee ci ab vidéo bu waa police dugal ci mbaali jokko yi gannaaw nag yëngu googu la benn nataalkat bu bokk ci AFP seetlu ni kër ga dañu ko daaneel Serigne Asbil lii moo fi nekkoon ci xibaar yi biti réew yi di jaajëfal bokk yi doon teewlu xibaar yi. cant ak ngërëm ñeel na la Serigne Amsatou Fall ci xibaar yi biti réew yu am solo yooyu kon mbokk yi dañu dikk yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi mu soxal seen wupp wi dina xel yi kon sëñ Mouhamad Lamine Ba may ñu xalaat ñu dalal suñu gan gi. librairie Xidma ñoo leen di gunge ci seen wépp wii dina xel yi ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam faw mu jàngee ci aw làkkam diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk mu tëla ticc ndax ñàkk gis téere wolof yi sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma
da ngeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof muy diine xamtu science mboor histoire philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab français ak anglais. librairie Xidma da ngeen leen fekk Touba marché Darul Xuddus fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi bu ngeen fa jëndee danañu leen ko andil ba fa ngeen nekk woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07 librairie Xidma bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof sunu yëf la. niki ñu ko baaxoo ànd ak yéen saa su nekk seen uko wi dina xel yi xel li ñu ci ànd ak Serigne Modou Niang Serigne Modou ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare ginnaaw ba nga leeralee waat yi nga fi bàyyi woon ana tey loolu njël gaañi. jërëjëf Serigne Asbil Kane maa ngi lay fay nuyu waaye di la jaajëfal ci aju xibaar yu leer yi tey nuyu mboolem waa Saabali yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaaru Saabali ak seen wëpp wii di ne xel yi xel Serigne Asbil ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy sama li njëkk barab la bu ñu bari di xëy di daje sama ñaareel nit ak mala ñëpp dañ koy def soo ko boole mu jox la jàngoro ji dal jur gi fii nit ñi xëy di daje ñu baree bari mooy ab ja mooy am marché ab ja ñu bari dañ fi xëy di daje lii xëy nit ak mala ñëpp dañ koy def mooy mar nit day mar mala day mar soo ko boole muy jamar nag jàngoro la juy dal jur gi waat yooyu Serigne Alhaji Ndiaye Mawahib jàpp na dañu ko jaajëfal baax a baax kon Serigne Asbil ñëw seen waat tey muy tóor-tóori sump ak tóor-tóori caxat ak tóor-tóori daqaar nu ko wolof di woowe tóor-tóori sump tóor-tóori daqaar tóor-tóori caxat nu ko wolof di woowe aje ba gaañi na xel yi jërë ngeen jëf. librairie Xidma ñoo leen doon gunge ci na xel yi xel. mi ngoog mu doonoon sëñ Modou Niang di ko jaajëfal bu baax jaajëfal mboolem bar gi jàppoon ci liggéey ba mu yemb dalee ko ca bindikat ya ak toppkat ya soxna Nogay Deng moo pare woon ci lotaaga gi teggoo ci Kaaji Baare Gueye sëñ Mamadou Lamine Ba moo pare woon ci xarala gi leen fàttali ko mën ngeen a wéy di téema xibaar yi seen Jàmm FM bu nga toog jàmm ak ci Daaru Muxti tam téeméer ak ñett yu tomb ak ñett mbokk yi kon ngeen ak jàmm nag des koy suuxat